ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير الصلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالى. bismillaahi rahmaani rahiim. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. bu dee laaju mbokk mi ci tegu, mbokk mi day layerlu li ñuy tuddee dott, maanaa loo xam ne dañ koy def nit ba nga xam ne du mën a génn kër gi, wala mën na am du mën a génn dëkk bi. mu ne ndax sañees na koo def ab dof, jégalu ci kàddu gi, ngir ne moom kat day génn te génn googee mën naa jur ci moom ay jafe-jafe. waaw ma nga aju ca nañ koy defee. léegi moom comme ngànt am na, ndax kii moom day génn te génn gi mën naa am ay tooxi doona. niki bu dee dof bu jigéen mën nay génn ay saay-saay di ko tëdde, wala bu dee dof bu góor la bu génnee mën naa am day dóore, wala mën naa indi ay njaaxum. kooku su boobaa la ca jiitu mooy ñu xool moyen bu mën a nekk. bu dee mën nañ koo tëj cib néeg, kooku dañ koy tëj cib néeg, waaye kenn du ko dot. kon jumtukaay yi ñuy téye doomu aadama ba du mën a génn ci zahir, loolu la ñuy jëfandikoo. kon loolu moom bu fekkee mën naa nekk, kon leneen du dagan. bu fekkee mënta nekk nag, kon su bu dee am nañ ay ñaan yu ñuy jëfandikoo ba man koo téye nga xam ne du mën a génn, su boobaa loolu moom dagan na. amma bu dee dott bi mbokk mi laaj lim ci jul mooy xeetu njabar, kooku njabar moom du dagan. du jabar ci benn anam. njabar mënta dagan ci benn anam ci lislaam, mënta dagan. bu dee nag mën nañoo jëfandikoo ay xeetu ñaan yoo xam ne ay secret la yu nit mën a jëfandikoo te du njabar ba mën koo téye, kon su boobaa moom loolu ayut. léegi ndax la ca des mooy lan, mooy moom mu d'accord ca te moom àndut akum xelam, moom dañ koy defloo. bu fekkoon nag keneen la ko ànd ak xelam, moom kooku duñ ko sañ a def lu dul ne day d'accord ca loolu, wala moom moo ko bëgg. tayit lañ koy defee du mën a nekk du nekk ak njabar. kon bu fekkee ak njabar la, kooku ku mën a doon loolu baaxut, mënta ab awlay. bu fekkee rek loolu xeetu ñaan la rek la yoo xam ne mbiri secret la yoo xam mënees na koo def te amul lu aay ca biir, te kañ koy defal dafa àndut ak xelam, te dañoo amul pexe ci pexe yi zahir yi, ni ki tëj ko ak yu mel noona, te buñ ko defalut mu jur njombe, kon su boobaa loolu ayut. waaye nag nañ xool xeetu ñaan googa lu mu doon ba noppi. defe naa nag jumtukaayu tëj ko ak yu mel noonu moom jàppandi la, wallahu aalam. laaj mbokk mi ci tegu muy laaj jigéen bu amee doom ban diir lay toog du julli. diir bi muy toog mooy diir bi muy gis deret. diir bi nga xam ne daal mi ngi gis dereti meret, diir boobu rek lay toog du julli. bu dee koor la du woor. waaye deret ja nag fu mu arrêté foofu la julli ya tàmbalee. war naa sangu janaba, te bu dee weeru koor la bu ko wérgu yaram mayee war naa woor. loolu ñu bàyyi xel. loolu kon ñu bàyyi xel ne li jigéen ñi naan amaguma 40 jours, amaguma ñeent fukki fan, loolu wax ju yàqu la, loolu amul ci diine. kon heure bu sa deret arrêté nga continuer naan amuma 40 jours, na la wóor ne yaa ngi yóbbaale ay bori julli ak ay bori koor, fekkee sa wérgu yaram may na la koor ga. julli moom sa wérgu yaram may na la ko, ndax boo mënta taxaw sax mën ngaa toog julli wala taxaw wéeru. kon dereti wasin ja mooy àtte ba. bu fekkoon ne ba nga amee doom laataa ngay génn hôpital fekk na deret ja set na, ba nga ñibbee kër gi gis nga ne benn deret génnagul ci yow, subaat na nga sangoo ni ñuy sangoo janaba insha allah te tàmbalee julli insha allah, wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi laaj na ko am pàkk boo xam ne da ko lijjanti woon ngir bu amee xaalis man koo tabax man caa dëkk. muy laaj ndax pàkk boobee buy génne asaka da ko cee boole, tontu li mooy déedéet. kon pàkk boo xam ne dëkk moo ko tax a jóg insha allah, wala boog dëkkal ci sa njaboot, kooko kenn du ca génne asaka. pàkk bi asakay war mooy pàkk boo xam da nga koo jënd ngir commerce. masalan gis nga ne côté bii kat pàkk yi wax dëgg yàlla ku fi jënd pàkk mën nga koo jaayaat. nga jënd pàkk ngir boo ci gisee lu ëpp lañ la nga ko jëndee woon nga jaay ko, su baalu pàkk bu nga kon commerce moo ko tax a jóg, marchandise la. kooku heure boo asaka jotee war nga koo xayma génn ci asaka, wallahu aalam.
bu dee laaj bi ñu tege mbokk mi leerlu ne jigéen ndax buy julli tànkam yi cati tànkam yi nga xam ne day génn ndax loolu daf koo war a muuraale tontu li mooy waaw daf ko war a muur loolu nag jafe na ci jigéen ñi. jigéen buy julli mbokk mi wax na ko nee na ndax day sol kawas bu fekkee mën naa sol kawas loolu solution la ca waaye jigéen dañoo bëgg mu sol lu gudd loo xam ne bu sujjóotoon di julli boo jaaree ci kanamam doo mën a gis sax ay weex-weexi tànkam donte nag bu doon julli ndëggu yee di feeñ ak yu mel loolu du yàq julli ga loolu bokk ci awra bi nga xam ne awra mughallaba awra bi nga xam ne dañ koo taral loolu awra la waaye awra ju oyof lañ koy tuddee bëgguñu mu génn na ci boo demee ci téere sax dañuy wax ne bu fekkee ne awra bu oyof dafa génn ci moom taamu nañu bu waxtu ba génnut taamu nañu mu baamu ko waaye daal buy julli moom kon bu dee am na lu mel ne kawas loola mu mooy gën wala mu sol loo xam ne bu demee di sujjóot yëre yi day buubu ba muuraale tànk ya wallahu a'lam. bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj sàbbaal yi ñuy wax ci rukkoo ak sujjóot kooko wax lu ëpp ñetti yoon luy àtte bi mooy dara nekku ci loola amut ab lim xëy na téere rek ñoo koy bind noonu naan ñetti yoon ak loola ngir bëgg a tënk rek waaye amut ab lim bal boo ko waxutoo nit du wàññi dara maanaam boo rukkoo woon waxoo dara warul la boo sujjóotoon waxoo dara da ngaa sujjóot ba ci kanam nga siggi ba tey dara warul la naka noonu boo rukkoo woon daane subhaana rabbiyal azim benn yoon ba tey baax na boo defee ñaar baax na boo ko defee juróomi yoon baax na maanaam amul ab lim ñett yi nga ciy dégg ñu na nga ko def ñetti yoon loola dañ ko bëgg a takk rek ngir nit ki mu jàppandi ci nit ki rek waaye amul ab lim wallahu a'lam. laaj bi ci tege mbokk mi di leer nu ne jigéen buy fay alal ngir génn ci sëy ndax can nga lay fay wala may gu njëkk ga déedéet du fay can nga du fay may gu njëkk ga du fay can ga du fay may gu njëkk ga li muy fay mooy lam déggoog borom kër maanaam nekku ne dañ naan ko aja indil can gi ñu la joxoon wala indil may gu njëkk ga déedéet loolu laajuñu ko moom day fay daa wax ne damaa bëgg a joxe alal ngir moom saa bopp kon moom day wax ne damaa bëgg a fay alal ngir génn ci sëy bi loolu nag kañ lay doon mooy bu fekkee ne jigéen dañ ko mooy borom kër mu dem ba mu yàgg gisatut boppam ci sëy bi mu dem ba mu yàgg mu ne wax dëgg yàlla de bëggatumaa nekk ci sëy bi ni ki damaa yëgut mbëggeel sama borom kër nga xam ne borom kër gi moom defu ko dara moom jigéen ji rek moo jël engagement ne daa bëgg a génn ci sëy bi waaw su boobaa nag lañ déggoo mook borom kër ba loolu ñu bari dañuy jum naan day fay la ma ko joxoon nag déedéet li nga ko xas ba jox ba nga koy takk loola moo ko moom xanaa xamoo ne jigéen boo ko takkoon ñu may la ko dong maanaam boo nekkoon Italie nga takk jigéen may ko 1 million muy can gi may bu njëkk gi loolu lépp ci can gi lay dugg can gi yëpp nekkul ne mooy la ñuy teewal ca jàkka ja loola da koy représenté waaye lépp loo ko jox nga xam ne sëy bee tax nga di ko jox loola day dugg ci alali sëy ji te loolu ci can gi lay bokk kon nag li ñu tudde lii may gu njëkk loola aada la waaye may gu njëkk gi lépp boo bi nga koy joxe sëy bee tax nga joxe ko maanaam nekkul alal joo mayee nii ci air bi déedéet da nga koo joxe ngir sëy bi moo tax da ngay dégg ñu la moom kat dëgër na ndax moom joxe na sax may gu njëkk mooy kon léegi nga xam ne jigéen ñi bu jekkoo njëkk na bëgguma ak nangam day delloo alal ja ndax ci alali sëy ji la bokk léegi jigéen ji nga xam ne waa ji daa nekk bitim réew may ko 1 million ci misaal gannaaw bu mu jekki-jekk fasawaat ko te jotuwut ak moom dara sax genn wàllu alal ja ndaw si moom na ko genn wàll la xam nga jotewuñ dara waaye teewul lislaam nee na genn wàllu alal ji 500.000 bi ndaw si moom moo ko moom boo laajee beneen 500.000 bi nag sariya mën na la koo delloo boo xasee ba wéet ak moom nag bu ñu la ko xasee ba jébbal 1 million bépp ndaw see ko moom moo tax loolu amatut lu muy fay loolu moo ko moom la mboolem loo ko jox loolu alal ma moo àqam la moo ko jox wa aatu nisaa saduqaatihinna nihla jox leen jigéen ñi seen can yi ndax ñoo ko moom léegi nag jigéen jooju bu demee ba yàgg ma ne man kat damaa bëgg a génn ci sëy bi gis naa ne defoo ma dara nangam loola yéenee xool yéenee waxtaan waaye yow góor gi bul ne ko fay ma nangam déedéet amul fay ndax boo ne ko fay ma nangam mu la yow fay ma sama jote gi nga joteeg man loolu doo ko mën a fay moo tax foofa moom waxtaan rek la su ko dee góor gi mën ne la boo ma joxee 500.000 day te loolu sax dëgg góor gu mel ni lislaam bëgg du fayee ko alal
góor gu diñ góor gu yor jikko ju rafet loolu du ko def mukk. day xam ne comme kii dugg na ba ci biir ndax loolu day dal góor di dal jigéen man yow góor gi mën ngaa takk soxna nga dem ba ci biir nga yëg ne kii di wax dëgg amoo genn cofeel ci moom ci wàllu bëggeel. loolu mën naa dal jigéen nga xam ne jigéen ji xëy na jubluwu ci dara waaye xëy na daa dugg ba ci biir gis na ne daal mbir mi demeetut noona ci moom kooku la gënoon mooy nga baalu ko xaq ñaanal ko jàmm fa nga jëm yàlla na fa yiw yàlla jëm naa man nag rus naa di la jox alal di la ko laajaat waaw jéggal naa ci xol bu sedd kuy loolu mooy grandeur mooy tax bu ëllëgee boo faatoo ñu di ko bind ci sa histoire mooy tax bu ëllëgee bu ngeen dajee ndeysaan ndaw sa muy sëgg waaye yow doo sëgg waaye bari na góor ñu soxor bari na góor ñu soxor ñoo xam ne loolu la ñuy njëkk a wax fay ma la ma defoon fay ma nangam baat da nga dégg góor ñu ñàkk fayda ñoo xam ne ñaan ci yenn orgama la jënd la bis nangam ak nga xam ne kooka ba mu koy jënd sax kon xelam mang ci góor gu baax lu xalaat li muy defal jigéen waaw bis nangam ñëw naa indi la nangam bis nangam ñëw naa indi loolu lépp dajale ko fay ma ko loolu góor gu baax du ko def nit ku baax sax du def loola du maye ba noppi di ko xalaat nga xam ne day toog di ko fàttali ko naan bis nangam mayoon naa la nangam nit li nga xam bu may rek génn ko sa xel def ko jàppal ne bindal nañ la ko toyaaba bul yàq toyaaba ja téewul nag lislaam may na góor ga mën ne boo ma joxee dërëm boo ma joxee ñaar dërëm boo ma joxee ab junni boo ma joxee nangam loola nag su ko defee ñu déggoo ci waaye nag na nekk lu oyof lu ndaw say man yenn góor yi dañuy wax loo xam ne xam nañ ne mënta nekk lépp ngir koñe jigéen loolu yonent bi ne woon góor goo gis mu di ko def xam mën na la waat ne du góor gu baax gépp góor goo gis muy def lu mel noonu jigéen du góor gu baax waaye gépp góor goo gis muy may jigéen di ko teral di ko sagal mën na la waat ne góor gu baax ñu noonu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon nag nay nekk lu oyof waaye nag boolem la ma la mas a may la ma la mas a indil nga xam ne xam na ne lii moom mënta nekk wala tudd loo xam mënta nekk loola jéem a xoroñoo ñel jigéen gi te nit bu bëggut a toog ci ab say boo ko fi téye tamit du fi toog ndax seen xol yi du déggoo wallahu aalam kon nag lam déggoog moom bu dee ab dërëm la boo nekkoon moo tax téere dañuy jàngale ne bu la waxoon ne la damaa bëgg a jot ak yow ci lii ma yor sama loxo bi boo ne ko waaw bu ko tàllalee muy ab dërëm wala muy ñaar téeméer wala lu mën a doon rek insha allah loola mën na cee jotee ak yow walla jotoo ak yow loolu ñu tey summi konte wallahu aalam alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu nee na jigéen joo xam ne borom këram dafa faatu lu mat ñaari at te yëgu ko woon bu ko yëgee nu muy def ak ténj ga wala iddatul wafaat waa tontu li mooy kooka moom amatul ténj kooka ténj ga jeex na bu yàgg xam nga ténj dee su ko fay wala boog idda laa bëgg a wax dee su ko fay benn la rek ndax bu ñu nee ténj rek mooy idda yi koo xam ne jëkkëram daa faatu kon nit ki bu jëkkëram faatoo diir boo xam ne ténj yi weesu na fa te mooy 4 mois 10 jours subaa kooka moom jeex na kon nit ki bu ñu jekkee ne ko yow kat yaa ngi toog yaa ngi ci 2021 bi waaye na nga yëg ne 1900 wala boog 2019 dégg nga la sa jëkkër faatu woon kon day jël ay bagages am dem yoonam kooku moom amatul idda amatul dara léegi day toog xanaa ñu jox ko wàllam ci miraas mi rek mu doo ko def waaye amatul idda te mooy amatul ténj rek mbokk mi ci tegu di leerlu ne koo xam ne moom dañ koo xamal ne ko sa borom kër faatu na xëy na ñu gëm loola ngir joxe nañ ay information yi wane loola xam naa loolu nag yombut ndax nit ki boo ne ko sa borom kër faatu na faaw da nga ko indil ay preuve ndax du borom këram kese ndax daa am ay mbokk tamit am na ndey am na bàyyi xëy na war nañoo lijjanti nu mu faatoo waaye comme loolu mooy laaj bi rek bu fekkoon nit daal jàpp ne borom këram faatu na mu def la ñuy def iddawu 4 weer ak fukki fan toogaat gis ku mu bëgg ba nekkaat ca kooka ba am fa doom ginnaaw ba ñu yëg ne kooka ñu jàppoon ne faatu na faatuwut mu ne luy àtte bi waaye àtte bi mooy àtte bu njëkk bi rek la ñuy xool ba xam jaar na yoon wala jaarut yoon jaar na yoon mooy est-ce que ba ñu yëgee ne bañ joxee xibaar bu njëkk ba ne Moodu Jóob kat faatu na waaw yal na yàlla guddal seen fa ñoom njóobeen yi waaye ñoom ñu faatu wàññiwul dara ndax wax dëgg seen njëriñ bariwut kon bu fekkee bañ waxee ndaw si ne ko sa jëkkër Moodu Jóob faatu na loola daa am àtte bu fa lislaam di andi mooy jàng li ñu tudde al mafquud da nga ko ca fekk kooka kat lislaam am na gëstu bu muy def ba confirmer loola wala am gëstu bu ñuy def ba xool ba xam ndax lii dëgg la wala du dëgg bu lislaam demee ba àtte ne fi mu toll nii la lislaam may na la nga jàpp ne sa borom kër faatu na nga xam ne lislaam moo àtte loola maanaam jaar nañ fa ñu war a jaar ci misaal ñu ne waa kaa bii moom bu amee lu ci lislaam wax
diw kat nee nañ jëkkëram daa duggoon ca gaale ña nekkoon ca gaal ga nee nañ gis nañ ko nii muy tëmb di féey ba faatu na waaw wala boog gaal ga kat daa këpp mujjuñ xam sax nu mu demee waaye ginnaaw bi seet nañ ko ba soon gisuñu ko njort nañ ne daa faatu. loolu dafa am ay atte spécial yu ci lislaam teg kon bu fekkee ne atte ya lislaam teg toppoon nañ ko ba àgg fa mu war a àgg te mooy diir bu ñu war a xaar mën naa mat ñeenti at ndaw si toog di xaar ñuy gëstu di téléphoné di xool ña ko mujjoon a gis bu matee ñeenti at te fekk jigéen ji mën naa muñ te fekk ñi ngi ko doon dundal gisuñu ko lislaam day jàpp danaa ko yow kat kon léegi jàppal ne xibaar bi dëgg la toogal nga iddaw bu iddawoo ñeenti weer ak fukki fan ba noppi nag amaat jëkkër su boobaa kon jëkkër njëkk ji moom ñàkk na moo xam faatu na wala faatuwut comme lii lislaam moo ko atte ba mayaat ko jëkkër rek insha allahu rabbi te jëkkër njëkk ji moom xamu ci woon dara daa jàpp ne kii jëkkëram faatu na du complice du dara jëkkër njëkk ji bu ñëwaatee tamit day ñàkk ndax sariya atteel na ko ab atteem ba ñàkk na soxnaam bu fekkee nag defuñu lii ne ko dañoo jekki-jekki ne ko sa jëkkër faat na rek gëstu ba ca waroon am amu ca wala la ñu war a def demu ko mu daal di iddawu dem ci keneen kooko su boobaa moom insha allahu rabbi wala boog sax mën na am jëkkër ji sax moo ko kuu wala kooka lam doon wax ndekatu du dëgg wala yu mel noona kooko moom heure bu ñëwee day jëlaat soxnaam heure bu ñëwee rek dañ koy delloowaat soxnaam wallahu aalam mbokk mi laaj ku bàyyi taaye ju njëkk mooy taayey digg luy àtte bi waaw bu fekkee da koo bàyyi continuer kooka day sujjóot qabla salaam mooy bu jullee ba julli gi sëlmal dong nga ci des def na attaxiyaatu def na allahumma salli nga xam ne sëlmal dong nga ko dese day sujjóotaat yeneen ñaari sujjóot daal di taayawaat daal di sëlmal wallahu aalam bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi leerlu nee na koo xam ne dafa teg ay laajam daane sama laaj yi képp ku ko tontu amel naa la nangam amel naa la junni amel naa la tissu bassin amel naa la nangam muy laaj ndax loola carte la déedéet carte mënu caa am ndax carte mooy loo xam ne da nga ciy ñàkk sa xaalis mën ngaa gañe mën ngaa perte mais xam nga loolu Alioune Badara mi ñëw di tontu pertu ci dara moom day tontu rek bu fekkee lim tontu noonu la ñu jox ko bu dul noonu moom pertul dara man naam sax mu jële ci xam-xam ci wàllu diineem ba mu des nag bu fekkee dañ koy defee ci rajo ba noppi def ci li ñu tuddee serveur vocal nga xam ne moom waa rajo bi dañ ciy bëgg a gañewaale xaalis su boobaa loola carte la nga xam ne Alioune Badara buy tontu faaw dana lakk 3000 wala 5000 ngir mën a tontu kon loolu ma ngay ñàkk xaalisam su boobaa loola du dagat ndax loola nekkatut ak maye loolu moom carte la rek mooy da ngay dugg 5000 rajo yi dañ koy def jël meew wala jël ab télé wala jël enveloppe 100000 daane léegi ko da ngay woote rek fekk woote gi li ñu jublu mooy dañoo teg benn serveur vocal boo xam boo wootee day lekk sa xaalis da ngay woote mu lekk sa 10000 keneen woote mu lekk 15000 am keneen woote nangam buñ noppee tànn ca kenn jox ko aw 100000 fekk ñoom lekk nañ ci téléphone bi 300000 loolu moom nañ bàyyi xel ne carte la rawatina nag ñu koy def ci ay xarit tabaski yu mel ne kooku dëgganut moom kay dañ koy defee jumtukaay boo xam ne mën naa am bu fekkee woote ba du mën a ñàkkit day nekk woote boo xam ne lañ cay ñàkke moom amul solo wala boog mu nekk loo xam ne dee su ca ñàkke dara sax dara ba dara booloo waaye heure boo xamee ne ñàkk alal dugg na ca gañ ak perte rek su boobaa loolu moom du daganati wallahu aalam bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu ne koo xam ne dafa ñëw dugg ci ak julli ñëw kabbar armal bokk ci julli ga waaye boobu fekk na mu yoroon lu mel ni ab kaas nga ne kabbar na ba noppi ba rukkon doo koy teg waaye kooka def na lu ñu sib ndax la waroon a jiitu mooy njëkk a teg kaas bi ak lam yor ci loxoom mu mën a teewlu ñaare kuy dugg ci julli duggug yàkkamti teewlu du ca am te teewlu nag bu amul yéene ja dana xaw a jafe ndax dañuy bëgg nit ki diggante boobu muy kàbbare mu teewlu yéene ji ci xolam doog a wax allahu akbar nga ne allahu akbar ak yéene ji ñooy ànd lu ci ëpp nag bañ julli gi raw la bu taxee rek nga gaaw fara ñëw rek daal di kàbbar ngay ku yor ab kaas mënut a teg kaas ba sax kooku moom wax dëgg armal ba mën naa xajab wala kulli xaal bu dee daal yéene na nam war a yéenee téegam téye kaas ba rek loolu diggante boobu moom taamu wuñ ko waaye nag mën naa bañ a yàq ca julli ka dara waaye daal bu ëllëgee lu mu mën a yorati julli gis nga alquran du wax sallu alquran aqimu salaata wala aqimi salaata lay wax nga xam ne préparation bi da cee am solo maanaam julli bul tëb def ko tegal fee sa téléphone def nangam fay ko wala nga silencier ko moo tax nga gis ñenn ñi di gàllax ndiku nga xam ne da nga koy waajal solo yëre yu sell
waaye bul julli mel kuy jàq waaw julli mel kuy farax-faraxi loola baaxut yonent bi nee na bu ngeen di dem di julli ji na ngeen julli fekk yéen a ngi ànd ak sakina, fekk yéen a ngi dal ne teg waaye kenn du ko defee ak farax bañ ràkka bi raw la rek loola nag jarut yenn yi yor ab kaas wala yor lu ne nga ŋàbb ko bëgg a kàbbar loola teewlu ko moom lu ci ëpp du mën a jaar yoon. waaye bu fekkee kàbbar na nam war a kàbbare teewlu yéene ja nam ko war a defee téegam tée kaas ba diggante boobu du yàqu julli ga wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi di leerlu ne dafa nekk bitim réew dem ci benn barab bu ñuy leblee alal ñu xamal ko ne ko mën nañ laa lebal alal waaye nag amul intérêt xanaa moo xam ne kon dëppoo na ak diine waaye nag ñu koy jaaroo ci ay procédure naa ko léegi nii ngay def alal ji dañ koy yóbbu fee dañ koy dugal ci ab compte nangam ba mujj compte bañ ko dugal mu war koo jëli ba mu demee ca banque ba ba mu calculé ndekete buy fay yoon bu ñu ko wax ne ko weeru ja da ngay fay nangam ba mu noppee gis na ne am na intérêt buñ ca teg fekk gouvernement bi moom ba mu koy lebal nee na kon amul intérêt. waaw mbokk mii nag moom lii day jéem a dem xooli wàllu yoon day jéem a xool wàllu yoon comme gouvernement ba nee na la amul doo ca teg dara waaye dem nga fa mu ko jaarale ñooñu neen dañ cee teg nangam loola da ngay jéem a dem gëstu ji wàllu yoon ndax benn mu jaadu wala mu bañ a jaadu bu fekkee ne jaadu na kon dañ lay wax lu dul dëgg ndax même bu fekkee ne dañ la doo am benn intérêt te lu ëpp na bu dee ci wàllu tubaab bi moom dana fekk ne am na fuñ ko wax mën naa am kay dañ naa ne doo fay gouvernement bi waaye nag buñ ko jaaralee fii xëy na information yi yañ ko war a jox dañ ko ko joxut wala boog banque ba lëndëmal ko te su boobaa bu ko toppee ci wàllu yoon dana xam fu mbir ma nekk kon kooka na gëstuwaat xool ba xam fan la cang-cang ba nekkal na laajaat banque bi lu tax wala boog mu dem ci gouvernement ba ne leen ba ma demee fee dañ na booy fay da nga cee teg nangam te yéen da ngeen maa waxoon lii ñu xool ba xam fan la mbir mi nekk kon am na luñ ko leerul waxalaa kulli xaal du tee nag bu fekkee xas nañ ko ba lebal ba mu kii rek loolu moom buy fay mënta ñàkk fay baye ba mu fay lañ ko wax te jéggulu yàlla te xam ne lépp loo def te fekk amoo ca genn jublu gu ñaaw loola dara nekku ci yàlla dana ko jéggal moom daal comme ba muy leb gisoon na ne lii dëppoo nag diineem am na luñ ko leerul dugg na ba ca biir mënta génnati ñu koy doog wax ne ko faaw da nga ci teg nangam na ci teg loola insha allah te jéggalul ko yàlla ngir ak ñàkk xamam wallahu aalam waaye nag war naa gëstu nag ba xawal ba xam lu waral gouvernement bi ne ko lii banque ba ne ko lee wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa dugg ca jàkka ja ñuy liqaam suba te fekk julleegutoo ñaari rakkay fajar waaw kooku moom da ngay ànd ca jullik suba ga su ko defee nag bu naaj wi tàngee nga doog a julli ñaari rakkay fajar waaye imaam bu sëlmalee mënoo julli ñaari rakkay fajar déedéet mënoo julli ñaari rakkay fajar wallahu aalam. bismillah bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu ne moom barab bi muy jóge ak barab ba muy liggéey ji mat na doxub wàññi muy laaj kon ndax heure bu liggéeyee bu ko fa julli fekkee da koy wàññi waaw heure boo xamee ne nit ki tukki na jóge na ci barab bii mu dëkk wala barab bii mu sax jëm ca beneen barab te mboolem sarti wàññi daje na ci rek kooko sañ naa wàññi kooku moom duñ ci sart ndax dafay liggéey wala ndax dafay defi nangam moom daal lañ jàngale woon ci wàllu wàññi bu fekkee daje na ci moom xëy gëm fay xëy di liggéeyee loola du yàq dara ci mbir ma insha allah wallahu aalam. bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj ne moom bitig dafa yor ab bitig wala daa yor magasin barabu liggéeyukaay boo xam ne ay jigéen ñoo fay liggéeyee mooy laaj ko ndax bu ajjuma sañ naa bañ a tëj ni ñuy def nga xam ne bu ñu noddee nit ñi tëj seeni bitig ndax dañuy teere waxtu woo ko ca jaay muy laaj ne comme jigéen ñi ma ajjuma waru leen ndax kon moom mën naa bañ a tëj waaw ci sartut nag bu fekkee jigéen ñi ñañuy jaay ay jigéen dong la maanaam marchandise ma nekk ci bitig ba day marchandise moo xam ne loola moom jigéen dong moo ko soxla nga xam ne kon jigéen ñiy jaay ajjuma waru leen jigéen ñi koy jënd ajjuma waru leen kooku su boobaa moom loola kenn térewu ko kenn térewu ko doonte sax ngir wormaal waxtu wi la gënoon rek mooy mu tëj waaye daal su boobaa loola ñoom duñ dugg ci araam ji waaye bu fekkee jigéen ñooñu la ñuy jaay góor gu ajjuma war a mën naa ñëw di ko jënd ci waxtu wu ñu tere su boobaa kon faw day araam masalan fekkee jigéen ña place ba kat dañuy jaay ay saak wala ay daal wala nga xam ne góor ak ñëpp mën nañ faa dugg di jënd kooku moom jigéen ñi ajjuma waru leen waaye nag ñi ñuy jaay ñooñu ajjuma da leen a war
lii tax daal ñu sañ a bañ a tëj mooy yow mii di jaay ajjuma waru la, kii di jënd ajjuma waru xam ne ko ñoom seen yoon nekkul ci ajjuma ja. waaye bu fekkee nag la ñuy jaay wala barab ba lañ fay wut si loolu moom ay góor ñu ajjuma war mën nañ faa dugg waxtu ajjuma bañ a julli ñëw naan dañuy jënd wala dañuy lijjanti dara subaa loolu day araam. loolu moom mook bitig yëpp a yem wala mook barab yëpp a yem daa war a buñ xasee ba noo dugg njëkk ba keroog ñuy sëlmal waxtu woo dafa xaraama jaay. lépp luñ fi jaay rek lislaam da koy dàq. mbokk yi lii moo fi jotoon dajaloo ci ay laaj, lépp lu ci jub ci suñu borom la, lu ci dëng nag ci matadik doomu aadama la ak gàttu xam-xam. in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. lu ci jubut rek borom xam-xam bi jubbante ko ñu ngi koy jéggalu yàlla suñu borom subhanahu wa taala. wallahu taala a'lamu bis sawaab wa ilayhi al marji'u wal ma'ab.